bu leen fàtte abonné activer cloche de notification bi sur toutes les notifications loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ca jot ci sens yi ak Khidma Media TV liggéey bi du laal suuf. auzu billaahi mina sheytaani rajiim laa hawla wa laa quwwata illaa billaahi al-aliyyil aziim saddid lisaani nawwir janaani saffir amaani wasid baraay sansa tadayra li qotta mayra wal takfi jawran liman yuraay man xis iyaali min ad-dalaali wa bil alaali xayru saraay sini hitaabu xulli kitaab wa qul tawi astiraay yaa xayra rabbi xayra murabbi tayyib taxat bi baata di jaay salli wa sallim ala mutabi bu kul yasin bi jaay allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci seen taxawaay ak seen gëstu ci lislaam ak sañtu bu baax. Cheikh Ibrahima moom ni mu ko daan taxawale mooy ni ko Sëñ Tuubaa santaane no xaw ma yaa si mawlida nabiyuna baabul huda fala yaa subu xada kontarim waa si mi loo xam bokkul man an faaxe bi mawlidul musarrafi maalam bi xëy sarfi wala bi xadri dir xami fi kaman alor yow ma on ne wa sabar wa yow ma badari wa nasar xeral na ma fahimi daa waxam ne ku ko def ku ne rek mel nga ne ko teewe badar ku ci dundalee sa àll ku ci joxe dërëm wala suukar wala ndawal di sukkarin aw la xam mel nga ne ko teewe badar ko jàng tuxli cum ndox naan yu nawiru xalbu sarab min sarikal maabil mu jaab wala xalbu yu doona wa an saqaan yaxtami te dañ ñi naan gàmmu biddaa la dama leen kon muy biddaa boo xam ne biddaa bu yàlla tàmbalee biddaa bu ab tàmbali la tudd kon waaye du biddaa bu yu firi biddaa ibtidaa lay doon kon ndax loo xam ne yàlla da koy def sant yonente yëpp ñi di ko def malaaka yi di ko def ko koy def ku ne mooy inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yonente bi sax da yaa ayyuha allazina amanu ji day tax mooy day def salaatu ala nabi di julli ci boppam ndax dana bëgg a bokk ci ñi gëm yàlla di ko def malaaka yi di ko def mu ne sant naa ko ñu baax ñëpp te salaatu ala nabi boobu Muhammadu ñeenti yoon la ñëw ci alxuraan benn bu ne di 92 4 fois yi boo ko boolee mooy sallallahu ala muhammadin nga xam ne kon da ko julli da ko cee def ba noppi kodewaat ko ci ni mu ko kodeelee wa in yakkaadu lazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaqulu innahu la majnun wa la zikrun lil foofu nag da ko ne musal na ko ci ba noppi ñi doon wax naan dof la mu ne leen doonu lub dof innahu ila zikrun lil alamin day wax ak borom bi wa ma saay bu ko bi la mañ noonu it waxaat na ko fenn nga xam ne miimal na ko ndof gaay yoon te sëñ mag bi ba mu daan wut yàlla di wut yonante bi di réer bokkee dañ doon wax naan daa dof bi mu demee ba mujj ci xam nañ ne fa mujj Cheikh Ibrahima ba muy Sëñ Tuubaa dañ doon daa dof dama leen ko yaa la daale ca ñuy wut yàlla ba ci Cheikh Ibrahima mi ci mujj a génn koo ciy wut ku ne dañ naan daa dof waaye fa nga sa mujj mooy bala sa mel ne boo ko defee te nga yëg ko waaw Cheikh Ibrahima nag ci noonu la ko doon dox rek ni ko gaa yu baax yi daan defee la ko doon xam nga béru ci doxinu bopp mu bokkut ak ni ñu santaane doxin yu yàlla santaane mbégum yàlla lañ ciy sàkku ndax ku bégal yonante bi bégal nga yàlla man yuti rasul faqat ataala fa in tuuti yoo taxatudoo loolu suñu borom ku topp yonante bi topp nga ma te nee na ko ci topp da nga jub loolu yi nag foofu wow yoon nag la Sëñ Tuubaa jaarloo ci képp ku ko yaakaar ci la Cheikh Ibrahima itam jaar loolu ko doon tax si moom bi sunnati yàqudu naa jant bi daadi ninati dundal ko ni ñuy defee ko ni ñuy defee sunna bañ koo fooyee bañ cee defi toppale nee na yàqudu na lil minati day yokk ay xéewal may la yiw noonu ñi ko doon defee nag la ko doon defee taxawaay buñ ci am bu weesu biñ ko war am fii ne mi ngi mel ne nga dem naan ilimaan ci jàkka ji nooy jullee di xam nga julli amul ko sallu kama raaytuma usalli yonante bi julli yàlla da ko ne aqimu salaata waatu zakata jooju ba mu ko waxee xam nga da ko wax waaye ba mu ko daataa def Jibril la ñëw jàngal ko julli tisbaar la jëkk a julli te daa ñëw jiite ko tisbaar mu gis ko mu jiite waat ko takkusaan mu gis ko mu jiite ko timis mu gis ko mu jiite ko gee mu gis ko te fajar su mu jiite si waat ko mu gis ko léegi muy moxtaar mi ca daroori wet mu delluwaat bàyyi ba julli tardé su fajar gi mu tardeel ko julli ko niñ koy defee mu gis ko def ko tisbaar def ko takkusaan def ko timis def ko gee nga xam ne da nga gis moxtaar mi gis daroori bi nga xam ne mooy biñu tànn da nga koy gis inna salaata kaana alal mu'miniina kitaaban mawquuta nga xam ne dañ ko bind ba noppi heurele ko wutal koy heure dana la woon nag heure sustu bi ak woon na tardement bi loolee nag ba mu ko Jibril la ko defal ba noppi yonante bi def ko nit ñi gis mu ne nag sàlloo kamaa ra'aytumuunii usalli jullee leen nii ngeen gis ma di ko jullee Cheikh Ibrahima ba muy topp Sëñ Tuubaa noonu la def ne ba mu ñëwee ba jub ko Jibril li jiitu fa kanamam raam mu raam musu jootal sëñ Ba musu jootal ko jóge fa nag tegle yoonu tël bi nga xam ne sàlloo kamaa ra'aytumuunii usalli rek mooy noonu
noonu nga ci laaj ñu ci Cheikh Ibrahima daan taxawee daal mooy jàkka joo dem daal fekk Allahu akbar nga cee dégg di ca dégg asalaamaaleykum mu jublu penku daal mu jërut laaj ñu ilimaan ji taxawee soññe bi de mooy ku bëgg lu baax ku ne daa te gannaaw ku ciy jéblu ku ne yaa indi sa bopp ñu bari na ñu koog ba muy jéblu sëñ bi da ko ne noo tudd moo ko yow wax ko nam sant ab gàtt nag bu wutalee boppam ab sërdi war naa mën a fexe ba bañ a ruur la taxan di wut si sëñ bi daal di fekk yaa ngi koy jàpp sëñ bi moom la wan ci moom a nga ci moom fii nag jimboog timmaseeg yooyu la rajo yi jaay waaye dugub bi suuna ak ceeb ku ci ne yaa koy wutal sa bopp ndax sa jumbox la koy sant. bu leen fàtte abonné activer cloche de notification bi sur toutes les notifications loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci sens yi ak Khidma Media TV liggéey bi du laal suuf.